jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ñuy topp su sunu seen bii di Buzz Total TV wooy leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax mu mel nag si nag mbirum Ousmane Sonko nag si nag ab cortège am wala ab convoi mel nag si nag bu mu jugee fële sa Kolda jëmali fële sa Diaobé sa Wélingara mu mel nag si nag amoon nay problème trop pour àgg fële sa Wélingara parce que nag dañoo am ñiy takk der yi dogale leen yàq seen cortège yi ba tax ñu gis kii di président Ousmane Sonko mu daal di jël beneen oto si ab kalandoo daal di say dugg rek daal di mën a dem fële si nga xamante ne si ne moom moo di Wélingara moom la président Ousmane Sonko wala stratégie boobu daal la mujj a teg pour ak foofee fi nga xamante ne si ne stratégie boobu la teg daal di mën a dugg fa la nga xam ne moom moo di Wélingara ñu si bëri nag mi ngi leen di jaaxal naan naka la def rek ba dugg fële si xam ne moo di Wélingara ñu si bëri nag mbir mi bett na leen te yéem na leen trop naka la président def rek ba dugg àgg fële sa Wélingara ba saafante woot moom nag ma nga leen di dalal seen xel ñëpp di leen wax ne dina ñëw ba